jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp gi ngeen wéy di abonné partage like vidéo baax a baax président Ousmane Sonko ak kooke di président njiitum réew mi ñoom ñaar nag ba tey mën na ne askan wi saa su ne rek ñuy génn di analyser di wax rek kooke di njiitum réew mi mën na ne rek jamono ji ay stratégie yi mi def rek pour xoqatal ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko di nga xam ne rek li nga xam ne moo di ak xam ak yelleefam wax jàpp nañ na rek ay stratégie yooyu lay teg ba tax na rek yu si bëree bëri rek moom mu gàllu rek si kaw kii di président Ousmane Sonko ba tax nag yu si bëri gàllankoor ko ba tax rek mu xam ak bokkam si élection yi mu doon ay gàllankoor yu jafe-jafe moom kookee di président Ousmane Sonko tam nekk si kaso bi jamono ji nag mën nañ ne ay partisans wala sax ab partem ñëpp rek ñoom li leen yëttee leen rek la moo di rek mu daal di récupérer li nga xam ne moom moo di ab fiche de parrainage ba xamante ne si ne diggante ba mu tagee mu doon sa Sénat ak DGE foofu rek la mën nañ ne ab fiche de parrainage am tagee ba tax na rek saa su ne rek dañuy gis ne looke di Ayib Daffy di mandataire am chaque jour mu dem rek pour rek récupérer li nga xamante ni moo di boole fiche de parrainage waaye ba tey rek mënugu saa jot ndax xel yu bëri di xel ñaar ndax kookee di président Ousmane Sonko ndax dina bokk si élection yi ñu dëgmal wala du si bokk ndax ku ne xam na rek ñi si bëri jàpp nañ ne rek moom kii di président Ousmane Sonko des koy xañ léegi bëri ak xam ak yelleefam ndax buñ demee si wàllum yoon yu si bëri moom kookee di président Ousmane Sonko daf say am ndam ba tax na rek ñu si bëri jàpp nañ na rek ba tey am na chance ba tey bokk rek si élection yi ñu dëgmal mu doon 2024 moom kooku di président Ousmane Sonko